ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu mbooloo mi nga xam ne moo tudd ittihaadu atbaa'il xadim lit taawuni wa tamassuki bi diinil xawim di fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma sosoon ko ngir boole jullit ñi rawatina ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Touba te yaakaar ko kàddu yi nag kàddu yu soññu rekk la kàddu yu jàjju la waaye kàddu yu engagement la ak yu ñaan kàddu yu jàjju yi mooy xam gi nu xam bisub tey bii li mu doon ci yoonu murit waaye li mu doon ci lislaam mbokk yi bisub tey fii ak waxtu yu néew ci la Serigne Touba duggoon ci dëkk bi ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak ña ko Cheikh Mouhamadul Moustapha booleeloon gannaaw bu mu fi gëjee fanweeri at ak ñett yoo xam ne tegu fi tànkam te muy dëkk bi mu gënoon a bëgg ci suuf ndax moo waxal boppam ne Touba li tax ma bëgg ko bi ma koy sos jaamu yàlla kese bu àndut ak damoo taxoon ma sos ko mag ñi netti nañ ne bi mu jógee Jolof jëm Njaaréem fekk na gëjoon na fii lu mat fukki at ak juróom-ñett xelam nekk ci ne sama dëkk ba day gëj gi ma fa gëj ndax ma jaar fa namonte ko ak moom nee ñu fi muy waxee loolu rek la ko sun borom xamal ne waxuma la ngay jaar Touba waaye garabi Touba képp bu ci sa bët tegee lu ma la mayoon dinaa ko nangu wax nañ ne fas yu mu waroon dafa jël kaalaam muur ci bëtam fas yu dañ ko doon wommat jaarut ci dëkk bi mu dem Njaareem amaat fi fukki at ak juróom loolu di fanweeri at ak ñett yoo xam ne Serigne Touba gëj na ko ci Touba gannaaw bu ñu ko fi jëlee te juróom-ñaari at rek la fi mas a dëkk mu dénkoon taawam ba ka mu doyloo woon kadima amiram ka nga xam ne da ko waxoon ne waxtu woo xamee ne tëdd nga ba guddi te noon yi fitna yi noon yi yee la nee na nga yee amir ba mu yewu te yow nga tëdd te nelaw te xam ne li war amir dana ko def ne sëñ Modou Moustapha yooyu sama ma amir mu dénkoon sëriñ bi ne ko su ma fi bàyyi ko nang ma yóbbu Touba mbokk yi waxtu yu néew a des ñu àgg ci waxtu yi fi sëriñ bi dugg si woon muy bisub teewlu di bisub ñaan kere biñ koy waajal fii ci jumaa ji biñ tolloo ci waajal ko dafa am benn murit ci magi murit yi bu xaacu sëñ Mbàkke Buso soññ ko ne ko diw li sëñ bi doon def ci yow taya taxoon mu di ko ci def ñépp ne teg ba ñu waajal sëriñ bi ba jébal ko boromam loola moo tax li mën a xew lépp tey xew looloo tax mu mën a am mbokk yi bis ni tey la sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon ca discours am ba ne bisub tey bii moo gënal sëriñ Touba ci ay bisam daal di wax ne yonent bi ni mu daan ñaan sëriñ Touba da ko daan ñaan sëriñ Touba daan ñaan ne yàlla nag ma defal bis bi gën ci samay bis muy bis bi may dajeeg yow moo tax sëriñ Moussa Ka nee na noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuróowul ak civil keroog payoor ba keroog bañ koy fay engagement ak bisu pay bokkut
bisu tay bii lañ doon fay sëriñ bi ndax ci la dajeeg suñ borom te mooy bis bi ko gënal ci bisam suñ borom tawfiixal nu nag ba nu bokk ci ñu koy taxawu ba ñu xaw nu koo moomale te nun nu xam ne noonu ñépp a ko bokk boole ci ñépp mbokk yi bisa ngi boo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha mi ko Sëriñ Tuubaa santoon daa waxoon ne soxla su jar ñaar fukki fan tam xarit ci guddi soxla su jar nga ab murit bañ a fanaan Tuubaa suñ borom sàkkut soxla su na toll daana wax ne koo xam ne dangaa am ñaari mbubb te amoo paas na nga jaay menn bu moo paase ko daana wax ne ku ci mën a ñëw te am lu ma war a andil te gis ku mënta ñëw na jaay loola jox ko ki mënta ñëw ndax mu ñëw ruuy laa soxla Tuubaa moo daan wax ne ku fanaan Tuubaa ci nii ma ko diglee moo di jumaa ji tey kilifa yi yépp seere nañ ko kaamil yi sëñ Tuubaa daan jàngul si sëñ Modou Moussa daan jàngulu ca minbar ba ak koñu jumaa ba nañ ko daan jànge lañ ko jànge jës bu ak mooy boobu muxaddimaat ak miimiya nañ ko daan jànge lañ ko jànge ca biir barab ba itam ña fa war a toog ca koñ ya lañ war a jàng nañ ko xatmu nañ ko noonu la sëñ Modou waxoon ne ku ko defee nii ma ko santaanee bu bët setee set nga wecc ci bàkkaar mbokk yi rëcc yi bari na bàkkaar yi bari na tooñ yi bari na bisub fóotoo ngi nii nañu xam li ñu am loolu mooy jàjju bi soññ bi nag mooy nun ay taalibe lañ yoo yaakaar sëñ Tuubaa te doyloo ko noog saaba ya ànd nag yonent bi noo yam loolu lañ war a jàppe sunu bopp sëriñ Tuubaa day waxtu wu mbir yu ma saan metti ci taalibe yi ba ñuy bëgg a dàcc danaa leen saaba yi ñooy seen nawle ci diine lu ñu muñoon war ngeen ko mën a muñ nun itam loolu lañ jàppe sunu bopp xaswatu Uhudin bi nga xamee ne yéefar yi wala jullit ñi xëtt nañ ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yéefar yi jekku leen xeex booba ñépp xam nañ ne yéefar yi ñoo gañ a jullit ñi am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañ leen a jam ba mënuñoo dox seen mbokk jullit amuñu lu ñu war dañ leen a boot jëm Madina Abu Sufyaan ibn Harbin daal di dajale daal di woo kenn nit ne ko dabal ma jullit ñi tiitalal ma leen nee leen armée bu toll ne bi ma dajale woon dajalewaat naa bu ko ëpp dama leen a bëgg a faagaagal kooka dab jullit ñi ayu leen ñu taxaw mu ne leen Abu Sufyaan nee na armée bu ëpp bi mu dajale woon dajale na ko bu ñëwee da leen di faagaagal am ci ku ñu bootoon ku ne moroom ji wàcce ma ñu dellu xeexi nun foofu lan war a nekk moo tax allazina xaala lahum nnaasu inna nnaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaaduhum imaanan wa qaalu hasbuna allahu wa ni'mal wakiilu nun foofu lan war a nekk te foofu it lañ nekk mbokk yi am nañ lu jafe sunu liggéey bii la sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma waxoon ne seet naa yoon yi jëm ci yàlla yépp daayira ci gën a gàtt moo ci gën a gaaw ngir yóbbu nit ci yàlla mbokk yi nun lu ñu am yombut ab liggéey mayewu ko xaas mooy tax nit ki mën cee bokk du ko ci bëgg a bokk ci kon nun ñi ci bokk nag nanu xamaat ne li nu bokk ñépp lañ ko bokkal nañ yaatal sunu dënn nañ ubbi sunuy kanam nañ fexe ba ñépp bokk ci ndax loolu moo doon objectif Serigne Cheikh weesu woon na dajale murid yi rek Serigne Cheikh jullit yi la bëggoon a dajale jullit ñi la bëggoon a dajale te wahdatul umma muy boole jullit ñi discours yi mu def yépp ci la ko def amul benn discours Serigne Cheikh Mbacké wala boog yi ma gisagun boo xam ne da nga ko liir ba fekk ca wenn bayitu Serigne Touba yow ma dëkk Turquie wala nga dëkk Espagne wala nga dëkk Amérique wala nga dëkk Arabie Saoudite te di jullit boo liiree ay discours am da nga li ngay wax mooy ab jullit a ngi boo xam ne bennoog jullit yi ñor na ko ay alxuraan hadis yonent bi ndax loolu lañ bokk nun ñëpp kon nag nun ñi nga xam ne
ndono lim fi bàyyi wala ndénkaan lim fi bàyyi nun la yàlla dogal ñu nekkandi ci nañu dellu suñuy xel te xam ne lu diis lañu yor lu nu war a fexe ba ñëpp jot ci la ñëpp dégg ko ndax ñëpp dañoo war a ànd ak nun ci lii ndax njariñ rekk ci nekk. noo ngi sant bu baax noo ngi ñaan yàlla itam kilifa yu baax yi nu àndal te ñu nekk ci suñu kanam te li ñuy def nag yombut ndax ci yoon wi la ñu nekk ci lañ juddoo ci lañ yaroo waaye kilifa yu wàcc seen bopp ne suñ kilifa yii yombut may nu suñu toogee ci kaw ñu toog ci kaw suñu joxee seeni xalaat ñu joxe suñuy xalaat te bu ñuy tànn xalaat ba gën a jub la ñuy tànn loolu yombut kon sëriñ bi ñoo ngi leen di ñaanal yàlla suñ borom dolli leen a taxaw suñ borom dolli leen a jàppale suñ borom dolli leen a sàmm ba yéene ji ngeen am ci àggale seen naa lu wajur muy sëriñ Cheikh Amadou Mbacke suñ borom kàttanu leen ba ngeen àggale ko te nu ànd koog yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.